بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات Ngoki mooy sama jigéenu fa ñoo bokk nekk waaye am Inshallah la yalla yalla may wér ko am na ñaako dara da ñaan ñëpp yalla may wér kat na dara ci sidi may la sëkk sax inshallah amin soxna jël ata doom baay lo wax rek baax nay barké moy suñu makki moy soxna sam li nekk da mo ñoo ngi sant yalla da du doon déggante yalla def tay ni ci sey amin lool sant yalla bu reuy amin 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 no ngi sant tamit suñu waaju ndax ñoonu meñña man mëna xamante ba ci sant bay bu gën di bay soppante ba xanda tay ji ci suñu tour bi yeen du ngeen ñew no ngi sant yalla nak baaxa baax ñu ci xanda muy benn taxawaay boo xam ne taxawaayu famille bu neex bu rafet kon nag ñuy ñaan yàlla lii yal na continuer yal na ba mu gaaw a dakk ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax tey ji ñu ñëpp suñu xol sedd nañ ndax dana déggante ci téléphone di waxante ci WhatsApp tey ñun ñëpp jàkkaarloo na lii yal na ko yàlla guddal yal na mu gàtt yal na nu yàlla defal sutura defal lu gudd fan ak wér gi yaram biraan mii nag noo koy ñaanal bu baax ndax xamuñu ko ndax koo xam ne dañuy déggante rek xamal leen waaye teraanga dox na suñu diggante te tey jii moom wax dëgg yàlla ñun ñëpp ko ngi sedd nañ fedd na ngi sant di gërëm di ñaan jàmm ñaan nañu yàlla defal jàmm tuur bi yal na yàgg yal na yàgg ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jéggal nag ci kàddu yi ndax ñii ñoo ma mag déedéet maa leen bu mu neex yaay la jox maa ngi jéggalu bu baax léegi bu na ko clôturer moom mag sax léegi asalaamaaleykum yéen mbooloo nekk ci yéen turam ak santam maa ngi jéggalu nag ci ñoom mag ndax mag daa am ci waaye ñu may jox ndigal bi ñu sante yàlla jur ci yonent bi sangu sange ñoo ngi gërëm suñuy wajjur ñun ñëpp ñu ne meññ suñu wajjur bi ñu meññ ba dajalee nu ñun sëtam yi yal na yàlla yokk leeram ak boolem ko fu fekk ak ko fu fekk yàlla mën na ko xam na ko sañ na ko yal na ko def loolu passé lii yal na ko yàlla guddal yal na yor tànki kanam yal na bu mu yor tànki gannaaw yal na yàlla mottali xëy na yàlla mooy mottali yal na yàlla mottali xëy na waa Cambérène gàcce ngaalaama ñu ca kanam rek macha allah dal bi baax na lekk nan suur nan naan nan mandi nan te li gën a neex ci gan xaayu te wax nañ ñu xaayu teral nañ xool nañ lu bëtam mboggeel xool nañ lu bëtu cofeel yërmande it dugg na kër gi yàlla moo yore yàlla moo man yàlla moo xam yal na nu yàlla sédd ci xéewal yi bunti wërsëg yal na nu yàlla la ko cat macha allah naar mu ne boo lekkee ba suur waxal sakkan laay wa xayran amar naa wa amarikum merci beaucoup dama leen di présenté tuuti rek ci famille Cambérène bi nga xam ne ñoo nekk góor kii mooy taawu Sayer Samb mooy bët Samb moom ngeen dégg ci biir WhatsApp yaakaar naa kooku mooy bët waaw mooy suñu taawu baay kii suñu baayee bokk benn baay moom xam ngeen ko bët Samb
xam ngeen moom Samb bu baax suñu bàyyee bokk benn bay kii noo bokk ndey ak bay mooy Ami Samb waaleykum salaam awa buri kii suñu bàyyee bokk ndey ak bay mooy baaba moom ngeen ànd ak gën kon li ngeen wax rek kii bàyyam ak suñu bàyyee bokk benn bay mooy Moussa moom lañ gisee Moussa Fatim mi noonu daal fii man nag du ma leen wax maay kan man moom maay biral waaye nañ sant yàlla bu baax julli ci Moustapha sant ñëpp gërëm ñëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla dëgëral lii su ko dëgëralee yàlla na ko xëcc nit ñi daje aussi yàlla nañ gudd fan fa daanaka rafet na ndax déggante ci téléphone lañ doon def maa ngi yàgg nañ xam naa ne am nañ ci ñaam bi moom fukki am na ñam kilomètre waaye boobu léegi suñu borom dogal ñu gisee dogal ñu déggante ñu ko sàbb moo tax nit ñi ñëpp ñu déggante xamante maanaam bu gisante rek danañ xam ne kii jiw la bu ci waxee dina xam ne kii jiw waaye bu jëmuy taxaw ma xam man la xam waaye nag nañ sant yàlla bu baax sama boy yi ñu mel di jaajëfal ñëpp nag di ñaan affaire bi di gën di yokk nag xamante bi di gën a yokk mbokk bi di gën a yokk ñu ñaan subhanahu wa taala bi nga xam ne mooy maye yàlla na yàlla may bu fan jaamu yàlla yàlla na ko yàlla na tur bi ki nga xam ne moom suufam yàlla na yàlla wàcc njëgal ci kooku suñu bàyyi ko sant si bokk suñu bàyyi ñu wax moo di sàmm ñun di keroog bu nga sosee sama bàyyi la ko jox aw bëy lañ ci rey boobaag léegi ñu ngi ci 23 ans yàlla nag moo xam li tax mu xëcc ko ba jamono yii nga xam ne ci lañ war a mën a gisee suñu mbokk yi nga xam ne ñun ñoo réer xamuñ leen ñeen a réer ñun ñëpp ñu réeru yàlla miy dogal fexe ba fi mu ne nii am na ci loo xam ne ñu gisante nañ yàlla fexe ba ñëpp gisante liñ ci def ngir rek bokk daal yàlla ko yàlla fii yàlla nañu jëriñ woy jëriñ loolu daal laa moom mooy wax ngeen baal ma nuyu naa ñëpp siyaare ñëpp di gërëm suñu mag Mamadou Samb bi ñu ànd ak Mamadou Samb doomu bàyyam ma ñoo ngi koy sant di ko gërëm ndax lépp moom moo ko waral ndax buñ demee bay daje moom moo jóg saytu ji mbokk gi bàyyi moom lañ xebal buy dem ci turu kilifa yi lay demee ba gisanteeg yéen xam nga bu ma juumul ñëw na ñaari tur bi mooy ñetti tur waaw wax dëgg yàlla Mamadou Samb Kulu mii moo téye sama loxo ne ma nuyoo la kii sa loolu bàyyi na moo tax ma xam Mamadou Samb ak ña bëree bëri kon wax dëgg yàlla bu ñuy gërëm bi ci moom lañ koy njëkkee ku baax la ku ñàkk ci ñaan ku bëgg mbokkam la comme bàyyam ndax bàyyam mu ngi defoon goxe daan jógee goxe ñëw tënk ci sama bay di ko seet ba yàlla def jëlee leen mooy ñu ñu jaar ñu ñibbi ñu dox mbokk boobu ba xëy ñu génne at Mamadou Samb mi fi bàyyam taxawoon foofu la taxaw ku baax la ku baax ci famille ndax kuy jokk ak mbokkam gannaaw loolu kii sun mag la nun waaye Fadi xajee ko mag waaye ku baax la ndax wérul yaramam néew waaye jàmbaar ndax bu ma yeboon ne taxawaay bii moom moo ci taxaw ba ñun ñëpp ñu ñëw man mii sax demoon naa ba ne du ma jël décision ñëw moom moo ma forcé ne ma foog ma ñëw kon soxna mii gàcci ngalaama ndax nit bu defee lu rafet bu koy wax ci kanam ñëpp def na lu rafet ndax ku baax la ndax mënoon naa wax ne sama yàlla mayu ma ko fekkuma ci waaye moom moo taxaw lijjanti lépp oto bi yëpp moo ko lijjanti taxaw ci lépp ba lépp sotti ñun ñëpp ñu ñëw waaw di leen gërëm it di la gërëm yi nag maa amuñ sa bay baax ko ñàkk ci ñaan comme li fa mosoo ñëw gis waaye ñoo ngi déggante ci téléphone keroog bi ñu amee ndaje moom ci kër bay mu leen déggante leen ñëpp waaw ñu jàmm xanteeg yow ba léegi teggiwu sa loxo bu baax la ko ñàkk ci ñaan noonu lay ñaan yàlla wéral tey jël bu dal ko fan yàlla wéral tey jël bu dal ko fan fi nga bëgg a àgg yàlla la fa yàlla yóbbu kontaan nañ ci lool li yàlla wax ci mbokk rafetal leen rafetal nañ ko yàlla nu yàlla boole ñun ñëpp ñu dugg aljanna
الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد ولما فتحوا متاعهم وجدوا kal joxoon ko sunu baay Dame Samb 2011 Pape Samb 2000 Kër Massar jox ko Mor Korka Samb 2015 ñu aye ko Ndoj jox ko Soxna Samb 2016 ñu aye jox ko sunu baay Sina Samb 2000 famille bi dafa rëy buñ ko xamee famille bu rëy la buñ ko xamul famille bu rëy la famille ko tuuti léegi nag dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye dañuy sant kenn di ko jagleel cant ak ngërëm muy Alassane Samb rek tijji benn groupe dugal ci ñëpp bàyyi liggéeyam bàyyi léppam di woote di coordonné ba ñu taxawaat ndax dañu ko jàppoon Covid bi tax sëñ Babacar dañu wax ne góor du xam fak ndax sa baay moo yoroon lii nga ñëw taxaw sa tànki baay kon dañ lay remercier bu baax ak Birane ak mbokk yu baax yi yëpp ak kon Mouhamadou ñoom imaam ba sinaa ngi fi ñoom ñëpp danañ jël kàddu muy lu rafet lu nga dalee suñu bureau léegi maam mu daaw a sàmm moom moo jiite ARD nga jël numéro moom mooy corde tisaaroo na ñi ngi si diaspora bi ak groupe la boo xam ne nii ku bëgg a xew te nga xam ne nii moom moo jiite xale yi léegi coordonné moom ci liggéey bi Mohamed Samb ñii Mohamed tey ñooñu gëstu ba sunu maam ba buudee sàkkale yëpp ñu jàkkaarloo ñoom benn des te yàlla jaarale bu mu jaarale ci yéen ñoom léegi dëgg dëgg loolu sant yàlla te naan suñu bàyyi doon nañu wax ni bu ñu demee pour seen dana réy yi waaye alhamdulilah ndax kontaan nañ ci seen dund ñu fi desaale dégg nañ nga xam ne suñu doom bàyyi mbay la ba xamu ko waaye nag xam naa ko ndax léegi gis naa doomam kon loolu jot yàlla la moom yàlla moom ñëw na caare moom gis na xam na ne can benn foofa rusuñ sala sar bu nekkee seen bay def yi wax dëgg damay wagan ma sa dara nag jégg soxna Kujja Samb ngeen xam ne wax dëgg yàlla si jamono biñ toll ni tey jii jigéen ji moo leen di moo leen poussé ndax moo taxoon ñu dëkk Tivaouane dëkk kër ñu koy wax nit bu jógee jaaxa lu mag càmmeel Samb benn la sama ma amal lum ku la ngi jaar mooy quartier bi nga xam ne moo nekk jumaa sëñ Babacar gër ngay wax di nga wax fukki gër ñu sant Samb dëkk fa waaye nekk ay gër bi moo mën a doon ñu ama yoo relation boobu suñu waajur bu góor bàyyi Maxtaar Samb kër mu ndax booba kër bu amee man ba maam Mansour Samb mii topp ci man ñu bokk ndey ak bàyyi
ñu tuddee ko sëñ Mansour borom daara ji mu jàngal أم